wajal kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida xada fakka xabala xada basta fadala fa durru walla wa nafu jaa'i. Mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm te di ko sakku ci yéen, di leen wax ngeen abonné tey partager vidéo yi tey laal sem bu fekkee liggéey bi neex na leen. lépp loo xam ne bëgg nga ñu ñëwal la ci defal la ci vidéo incha allah mun nga jaar ci commentaire yi. yow mi bëgg a tabbi ci groupe université asrar bi bàyyil xel ne boo ma bàyyilee message ñaari message du ma ko lire, boo ma bàyyilee ñetti message dama lay bloqué. bàyyil ma benn message nga gàttal ko te nga wax ma sa tur ak sa sant incha allahu rabbi ma dugal la ci groupe bi ndegam soob na borom bi. yow mbokk mi ma doon laaj wàllum kiis nga ne dangay gaaw a fàtte wala dangay dem ba ci l'école ba di nelaw wala loo jàng ba pare fàtte ko wala sax luñ la wax ba loo bugg a def ci boppam nga fàtte ko. incha allahu rabbi kiis baa ngi noonu, kiis gu am solo la, moo xam kii jàng la, moo xam yow mi nga xam ne ci école ba nga nekk, moo xam yow mi nekk ci daara ji, moo xam yow tailleur bi la, moo xam yow dawalkatu oto bi la, te nga bëgg a bàyyi fàtte, nga bëgg yàlla may la xel mu neex. bindal allahu nuuru samawati wal ardi ba ci aaya bi fa mu jeexee 66 fois nga boole ko lem naan ko 7 jours. lépp lu doomu aadama war a xam ci kaw suuf sunu borom dina la ko xamal. gannaaw loolu nag dinaa la indil beneen kiis bu baax lool ci mboolem doomu aadama bu bëgg yàlla ubbil ko xelam ba lépp lu doomu aadama di xam mu xam ko incha allahu rabbi te mu yomb ko lool. ci juróom-ñaari fan yi bés yi nga koy liggéey, bu la neexee nga bind ko ba bu juróom-ñaari bés yi mat, bu ko defee nga boole ko naan ko juróom-ñaari fan. bu la neexee chaque jour nga bind benn aaya naan ko, bu nga xaaraat bi suba bindaat beneen aaya naan ko. nan ngay def? aaya bu njëkk bi mooy dimanche dangay bind wa allamaka ma lam takun ta'lamuna wa kana fadlullahi alayka azima. waaw nga bind ko téeméer yoon boole ko xawaatim bi nekk ci suuf mooy wa allamnahu min ladunna ilman, nga dugal ci biir hafizun yi. bu ko defee bu altine nga bind wa allamnahu min ladunna ilman, bu talaata nga bind wa qul rabbi zidni ilman. noonu nga koy tàmbalee, noonu nga koy toftalee ba jouru gaw mooy samedi sa nuxuriuka falaa tansa. mais chaque jour aaya bu nekk téeméer yoon nga koy bind boole ko lem naan ko incha allahu rabbi. bu la neexee nga bind ko ci juróom-ñaari fan yi ci une semaine bi chaque jour nga bind benn aaya dajale ko ba mbind mi mat nga tàmbalee ko naan dimanche ba gaw incha allah. ndegam soob na borom bi yàlla dina la wërsëgal xel wu neex incha allah ndem soob na borom bi te loo jàngati di nga ko mokkal.